Sidi ah kon yéen a ngi sëy nii. lu neex. mais wax nañ la artiste soo commencé di sëy sa xel bi day dem dootoo mën a bindu son. Viviane ma ko njëkk wax bi ñu desantee ci anniversaire u Clara. yéen ban heure ngeen di tëdd. 19h. 19h ba ban heure. yi ay 4h du matin. mais heure boobu lan la lay wax. mu lay wax defal ngay def. mais ban heure lay wax nga yeewu. 6h du matin ñu fëgg la rappel. mais heure boobu moom lan lay sol. deux porte bu ma neex. deux porte loolu xanaa lu bees la loolu de nday cuuraay xamagu ko. yëfi nit la. mais waxuma loolu de est-ce que sëy am na nàmp. barke sëñ Saliou bu ma la waxee benn affaire tant que defuma ko du ma nelaw. lan. dama koy bëgg a def ba pare ngir ma mën a. waaye Sidi doy na waa yow waxuma loolu de yow est-ce que ñi ngi lay defal ëf tengaa bi. damaa ragal. waaye looy ragal yow fàttali ma sax ban heure ngeen di tëdd. 19h la ñu rappel nga dugg ñu tëj. waaw heure boobu yow lan nga koy wax wala lan nga koy wayal. dama la nopp baby dama la nopp dama def ci yow dama la nopp te xaw ma lan la dama la nopp ba doon. ma yow guddi gi yëpp da nga koy jàpp naan ko dama la nopp rek waxuma loolu de xamoon nga ne sëy am na yëfu dëmm te dëbb guddi ñu lay mar. xaw ma loolu.